Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221. asalaamaaleykum mbokk internet yu DKR 221 ginnaaw ba ñu nuyoo ba noppi comme ni ñu koy defee rek xibaar yi dañu ci daal di dikk wax ci ki nga xam ne ni moom mooy wuyoo ci turu Mouhamed Mbougar Sarr nag bu ñu ko déggee jamono ji turam boobee war naa saf-sàpp ci noppi doomu aadama yi ni ki 72 heures yi ñu toog ndax ni ki démb daal la daal di nag gagné prix bu mag fële ca France ñu koy woowee prix Goncourt 2021 waral tamit ba li nga xam ne moom moo di xel yi waaye tam information yëpp daal di braqué waat ca Mouhamed Mbougar Sarr moomee ci xamle rek moom mi ngi nag ab natif fu Sénégal waaye tamit nag mi ngi fekk baax fële nga xam ne ni rek moom moo di ca Diourbel ca wetu fa nga xam ne ni moom moo di ca Xombal jëm ca Touba moom nag mu dëkk ci Bawal waral tamit ba moom Mouhamed Mbougar Sarr ñu leen di xamal rek ginnaaw cycle élémentaire am bi nga xam ne rek da ko respecté ca na mu gën a neexee waaye tamit ba mu amee li nga xam ne moom moo di CFEE ak entrée en sixième dafa rek daal di gagné concours bi ko yóbbu ca Prytanée militaire ba Charles Thukoréré ba nekk ca fa nga xam ne moom moo di ca Saint-Louis moom daal fa la sukkandiku nag daal di fay eggale ab njàngam ba tey jii macha allah mu daal di dëxëñoo ab xam-xam bu sell waral tamit ba mu toll ci fanweeri at ak benn ci jamono ji ñu wax ak yéen ci la gagné nag li nga xam ne moom moo di prix boobee ca réew France ci prix boobee nag nekk na ab li nga xam ne moom moo di concours boo xam ne dañu koy amal at mu jot ca diwaanu France waaye tam ay borom xam-xam rek ñoom ñoo koy teewee naka noonee ñoom ñoo cay bokk ndax buñ dee xool daal li nga xam ne moom moo di prix boobee li nga xam ne moom moo di mbind la ci wàllum livre waaye tam tukkee ci wàllum xam-xam dafay mel ni rek ku ci nekk ouvrage ba nga am da nga koy ñëw daal di koy présenté ci jamono ji nga xam ne nii daal ñu ngi ubbi boobule concours waaye itam boo ko présenté dignement ak fièrement ba noppi nag da nga koy boole ak xam-xam bu tax nag ñu mën laa tabb ca ña ca kaw waaye tamit doomu Sénégal bii di Mouhamed Mbougar Sarr la mu def rek moom moo di jël raw gàddu gi ca prix Goncourt 2021 boobee moom sax nag la mu dëxëñ ca li nga xam ne nii rek moom moo di boobule titre ouvrage mi ngi ko dippee la plus secrète mémoire des hommes mu mel ne nag lii dëxëñu ci wàllum nag xeluk doomu aadama ci loolee daal lay daal di dikk waaye tam ca la mu ca gën a nëbboo waral tamit nag ba si nga xam ne moom moo di ouvrage am boobee maanaam di ab livre bu mu bind daal di koy jagleel boobule concours rawatina sax nag xam-xam ba mu ca dëxëñ looloo waral tey jii ñu désigné ko moom mu daal di jël raw gàddu gi ci prix Goncourt 2021 boobee lu mel noonu nag di rek fierté waaye tam di ndam lu baax a baax ci Afrique rawatina doomu Sénégal yi nga xam ne ni tey jii sunu ab naataangoo la nee nañ daal Sénégal rek moom moo ci jëlee ndam waaye tam Afrique moo ci jëlee ndam ndax jamono ji ñu wax ak yéen foofii ca fa nga xam ne moom moo di ca France rawatina ca biir concours ba amoon na ci ay doomu britannique waaye tamit doomu Russie Suisse naka noonee tamit ñi nga xam ne ñoo di Italie ak ñeneen ci ay ñu fa teewoon ngir rek daal di jël raw gàddu gi ñoom ñëpp di nag ay borom xam-xam ak ay ouvrage yu am doole waaye daal yàlla dafa dogal ni Mouhamed Mbougar Sarr mi moo rek daal di indi daj dëpp gi waral tamit bay rek ñu daal di koy jox li nga xam ne moom moo di raaya bi mu nekk nag fierté comme ni ñu ko waxee ci diwaanu Sénégal naka noonee ci Afrique wërngal këpp waaye tamit nag ci monde entier ndax boo dee xool fi nga xam ne nii moom moo di ci dëkk yi gën a mag gën a sax suqaleku ci wàllum koom ci jamono ji ñu wax ak yéen kii di Mouhamed Mbougar Sarr rek la ñuy waxtaane ak jëfam ji nga xam ne ni moom la wane ci wàllum xam-xam te it muy doomu réewu Afrique waral na tamit ba dañuy desandi ci boobule li nga xam ne moom moo di concours ndax concours boobee ginnaaw 1903 gañu ko sosaak léegi sax nag nee nañu benn yoon rek la ko ab noir jël la ko noir mës a jël ay tubaab rek ñoo ko mësaan di jël nee nañ daal noir bi ko jëloon sax boobu ak léegi toll na ci 100 ans maanaam téeméeri
téeméeri at yoo xam ne benn noir jëlaatu ko. waral na tamit ba bi ko doomu sénégalais bii di Mouhamed Mbougar Sarr jëlee ni ki ren ji fierté daal di dikk ci doomu nit ku ñuul waaye tamit nag jom fula ak fayda jamu am ba dekk dem tase ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay moroomam ci boobule concours mu daal di koy gagné. waral na tamit ba ñenn ci ay doomu Sénégal yu yëngu ci wàllum littérature ñoom ñëpp ñu daal di teewe nag boobule concours. waral tamit ba ñu dooleel kii du sunu doom joojee mu indil ñu ndam li waaye tamit nag la ca rek laxasu moom moo dina nag dafa am ay polémique yu juddu ci boobule prix Goncourt 2021 te Mouhamed Mbougar Sarr daal di koy nag jël. nee nañu daal moom Mouhamed Mbougar Sarr boo demee ca biir ouvrage ba ci biir yenn ci page dafa def ay paragraphe yoo xam ne rek day def apologie ci wàllum li nga xam ne moom moo di ngóor jigéen maanaam borom ñaari tur yi da ciy def apologie. waral tamit ba ñenn ci ay information daal di génn ci loolee di xam ne rek ne lu ni mel moo tax nag ñu daal di koy gañeloo lool boobee nga xam ne moom moo di prix. nee nañ loolu daal li nga xam ne ni moom moo di tubaab yi daf leen a ñor lool tax ba rek ñu daal di koy jox boobu lee raaya. waaye tamit nag ñu bari di xam ne rek ne nañu daal di tegandi wax joojee ci suuf ndax moom la mu mënoon def na ko mooy rek fax borom xam-xam yi di concours mu daal di fay dem indil ñu ndam li fii ci Sénégal ak Afrique wërngal këpp. waaye tamit nag duñu ci sori te waxuñu ci ki nga xam ne moom moo di waa Jamra Imam Makhtar Gueye nag mi nga xam ne dafa daal di génn ci seen page Facebook bu Jamra boobee ngir xam ne rek ne wàllum li nga xam ne moom moo di borom ñaari tur yi ñoom nañu doon ko xeexee ba tey jii ci lañu taxaw di ko xeex. waaye tamit nag bu kenn joxañagum baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di Mouhamed Mbougar Sarr ak li nga xam ne moom moo di ouvrage boobee mu def ba tax tey mu daal di jël boobu les prix. moom Mame Makhtar Gueye ma nga cay yokk rek ne li nga xam ne nii moom moo di nag boobule prix duñu defagum ci jamono ji ñu wax ak yéen lu dul rafetlu ko waaye bu ñu gaawtu rek di wax yenn yi. nee na daal bala ñoo wax lenn nañu rek daal di dem ci li nga xam ne moom moo di ca boobule ouvrage maanaam livre bi Mouhamed Mbougar Sarr daal di bind ngir ñu daal di dem ci yenn ci paragraphe yi bala ñu ciy jël benn décision wala ñu ciy wax dara loo xam ne nii coloré wul ak li nga xam ne moom la def. waral na tamit ba muy xam ne rek ni nañu daal di rek jël sunu temps daal di dem ci boobule livre nga xam ne nii moom la jagleel boobule prix. waral tamit ba muy xam ne rek ni prix Goncourt boobee nekk na lu sénégalais yi daan wër waaye tamit nag lu africain yi daan wër ngir rek indi ko fii te it du nekk lu dul sunu njàmbaarte ak sunu fierté bu ñu xamee ci ñenn ci ay doomu Afrique yu yëngu ci wàllum culturel ak yeneen ku ci mel ni Cheikh Hamidou Kane ak Amadou Hampâté Bâ ñoom ñëpp ñu jaar sax ci ki nga xam ne nii tamit moo di Cheikh Anta Diop kenn mësu cee indi prix boobee ci Sénégal naam sax mës nañoo nag yëngu ci wàllu concours yi ak yeneen yu ni mel te it nag kenn ñu ku ne xam na seen wàllum njàng ak seen xam-xam fa mu toll ak lañ jariñ Sénégal ak Afrique wërngal këpp. waaye tamit li xale bi indi tey jii dafa nekk nag exploit boo xam ne Sénégal soxla woon na ko naka noonee tamit àdduna wërngal këpp soxla nañ ko kon bu ñu seppee doomu Sénégal jox ko loolee fierté rek la mën a nekk. waral tamit ba moom Mame Makhtar Gueye nee na daal Jamra puusul paasul ca la mu doon dox ak rek la mu doon xeex. nee na daal lépp loo xam ne nii aju na ca ñoom dinañ ko topp ba lépp luñ ci mënte amaat ñu daal di koy indi daal di koy nag wasaarewaat ci àdduna wërngal këpp. nee na daal li nga xam ne nii moom moo di ne rek li nga xam ne moom mooy loolee ñu ciy wax ñoom dinañ jël seenu ko temps ngir rek dem lire ko en boucle xool ana lan la ci nit ña di wax ak lan lañ ci dul wax waaye duñu gaawtu rek ñëw di daal di nag yàqal koo xam ne dafa liggéey ba egsi ba fii. waral tamit ba ñoom daal ñuy saluer bu baax a baax li nga xam ne nii moom moo di xale boobee nga xam ne dafa jël courage am en main ba dem rek ci boobule concours mën a indi nag ndam li fii. li ci des nag nee na daal dañuy bàyyi noonu ba ñu xalaat bu baax ci mbir mi waaye tam daat koy càmbar ba lépp loo xam ne rek lu lënt la ci ñu daal di koy leeral ba mu leer ne ñoom dawuñu ci dara loo xam ne nii nag ci la ñu war a taxaw. li lislaam santaane sunu borom yàlla santaane ko nee na ci loolee la ñuy dox ba xëy dee waaye dara du tax ñu reculer wala sax nag ñu def leneen loo xam ne fas yéene wuñu ko woon def rawatina ci bile mbir. jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi di leen jaajëfal bu baax a baax amoon nag mbégte di leen dégtal boobulee xibaar fas yéene nag di leen ko toppal lépp lu ci amaat ñu indil leen ko di leen jaajëfal di leen jox dig daje ni ki ci kanam ak yeneen xibaar jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221